Angleterre kon ko wóllëre Papa Thione nga woon te yow loo wax ci diggante Papa Thione ak Mama Kiné sénégalais yi dinañ la dégg ñi la ko jaale dëgg la ndax Mama Kiné moom xamoon nañ ne mama Sénégal la mama ñëpp la ak ñëpp la jaboote woon ñu bëggoon am sa quelques témoignages rek si seen relation yaak Mama Kiné Diouf. waaw asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla di julli si sang-sang yi di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu ñi may ñuy déglu ñëpp. di la ziar yow it macha allah di la wax ne li nga def ni tey sedd na sama xol ndax tey sax amaana xol bi neexul ndax depuis démb ba léegi bi ma déggee affaire bi. maanaam fi may maanaam daal am naa xol boo xamante ne daal naqar la. maanaam nag kon kontaanuma daal vraiment ku nekk xam ne Kiné Diouf ñu koy wax Mama Diaga. moom dafa yaatal. dafa yaatal si lépp nag. ndax man ànd nag Thione Seck di borom këram di sama ñu koy wax sama papa Thione. ànd nag Thione Seck fukki at ak ñeent di ko tëggal. fu nekk dem nañ fa si àdduna bi maag moom. Thione doon na sama kilifa maanaam si lépp nag doon nag ku baax. yàlla ko yàlla xaraa jënd moom it. amiin waaw Kiné Diouf nag macha allah mooy am. su ma ñëwee ma ne ko bu ma nekk te yaay tey lii laa bëgg. papa de lii la ko mais li nga bëgg. ndeysaan. allo Médoune waa réseau bi mooy daw continuer. waaw Kiné Diouf daan koo xamante ne macha allah. nit ku baax nit koo xamante ne. nit ku bëgg doomu aadama. nit kuy jaamu yàlla doon nag jigéen ju baax a baax yem nag. fi ka xam ne foofu la ko Papa Thione yem la woon mu yem foofu doon nag koo xamante ne maanaam ñun ci groupe bi yëpp dañ daan ñëw bu ñëwee moom moo jël lépp yaatal. bëggul kenn am dara lu ko naqari ndax ak mbaaxam. jàppale jëkkëram moom time boobu mu jàppale jëkkëram si liggéey bi ba nga xam ne. Kiné Diouf doon nag ñun ñëpp groupe bi yëpp raam daan Kiné Diouf doon suñu yaay. su ma ku mel ni man dafa am foo xamante ne dafa fa teg doon foo koo xamante ne jox ma cër boobu ba pare yaatu oyof bu ma saan dem tournée man maa daan téye bagage am yi lépp maa ko doon téye vraiment mu am cër bu ma jox. bëgg ma lool wallaay wala si. moo tax démb bi ma déggee affaire bi. maanaam choc na ma maanaam yëg naa fi ma toog am na lu ma yëg loo xamante ne. xam nga nit koy àndal démb nga ñu xëy rek ñu ne dem na. foog nga am fi nga toog foog nga am loo yëg. yëgoon nga feebaram. di ko ñaanal yëgoon nga feebaram. non feebar bi yëgu ma woon na dafa feebar. parce que yàlla xam ne yàlla ma tiim yëgu ma woon na dafa feebar. mais chaque jour damay léeg-léeg ku mel ni Ndiaga Oro wala ñoom kii des fois su ma leen laajte ana Kiné ñu ne ma Kiné mu ngi si jàmm parce que xam naa ne ne mel ak moom. bu ma yëgee ne Kiné dara jot na ko foog ma yëg. dëgg mais Kiné Diouf dafa doon koo xamante ne macha allah di ñaan yàlla suñu borom rek yàlla xaaral ko àjjana yu kawe ndax wax dëgg yàlla ñëpp a ngi koy ñaanal ndax. jigéen ju baax la woon jigéen joo xamante ne macha allah dafa baax a baax ba nga xam ne moom kenn mënu wax ay wax lenn si moom. macha allah Médoune tey gannaaw Thione Seck génn na fi 2 ans après. taawam bu jigéen dëddu àdduna moom yi ñu koy ñaanal tey ñu ne Diaga amiin lan ngay dénk Wally moom mi nga xam ne moo fi des. waaw Wally li ma ko. mooy taaw war a uuf ay raxam. Wally maa ngi ko koy jaale sax sama rakk jooju maa ngi ko koy jaale. di ko jaale famille bi yëpp. ndax tey dama yaakaar tey dama ne tey adduna yëpp am naqar. mais maa ngi koy jaale famille bi yëpp di koy jaale sama rakk ji Wally Seck. di ko wax ne Wally suma rakk la ndax Wally yàlla
si bi mu doon xale daf ma takkoon ba ni mu daan ñëwee bu daan dem jàngi bu jàngee bu wàccee sama kër la nekk boobu maa ngi dëkk HLM. macha allah. mu daan ñëw saa wàccee danaa ñëw kër ga ba yàlla mi dara teewul ba ni ma ñëwee Angleterre toog fii. waali si maanaam si carrière sama loxo dafa jaar si sama loxo ndax waali bu mu ñëwee si man la dëkkoon fii Angleterre yàlla def leen si man la nekkoon. yaa ngi dégg ba fi la waali tàmbalee ay woyam Angleterre fii si sama kër. macha allah fi la tàmbalee woy. macha allah yàlla def ko nag mu doon xale boo xamante ne xale bu am avenir la si art bi. te li naan kéwél du tëb doom jëbët macha allah mu jël affaire bi teg ko si niveau boo xamante ne nice na vraiment di koy si ñaanal yàlla. yàlla gën ko si may gudd fan ak wér yàlla gën ko jàppale. man li ma koy ñaax rek mooy xam nga ñàkk dafa metti. tey Papa Thione dem yal na ko yàlla xaraaja ni tey muumi dem na. macha allah tey ki ne juuf tamit ñu jékki-jékki ki ne dem muy yaayam. léegi foofu xam nga foofu day metti. dafa metti ndax ñi ko jege woon yëpp nekkatuñ fii. kon moom li ma koy ñaax mooy mu xoolaat ginnaawam bu baax. xoolaat fu muy teg tànkam ndax tey bu waajur sore waajur nekkatu fi dem na yàlla yóbbu na ko yow yaa fi des di nekk si àdduna maanaam di nga gis lu nekk di nga dégg lu nekk mais yow yaay bës sa xol nga muñ jël seera ko uuf leen. jéem a xool li nga xam na ne bañ a dugal dara si loo xamante ne da lay indil ay wax yu sew wala dara comme de Sénégal des fois dañ baaxoo ay wax yoo xamante ne jaru ko. ndax ni ko nekk si yoonam di liggéey ci xale Sénégalais ñoo ko war a taxawul jàppale ko. ndax Sénégalais yi bëgg nañ ko te wax dëgg yàlla mi ngi bëggal Sénégalais yi kon nañ ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér yàlla mbir mi mu nekk suñu borom oyofal si ba nga xam ne. amiin si moom yàlla na ko. amiin Médoune ñu ngi lay jaajëfal Médoune Ndiaye la woon ku xam Médoune Ndiaye xam nga ak Thione Seck mu nekkoon ancien tëggkatam Médoune ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Diaspora 221 mu ngi lay remercier. waaw di leen ñaanal Diaspora 221 macha allah Babacar mu baax mi. di sa patron macha allah di sama xarit macha allah yow it yaa ko si dara maag yow it yàgg nañu bu doon sama xarit doon sama jigéen. kon nag ñu ngi leen di ñaanal seen site bi yàlla na ko yàlla suñu borom fuul mu gën a jëm sa kaw si barke Seydina Muhammad. amiin Médoune ñu ngi lay jaajëfal.